auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi seydina muhammadul amin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ñu ngi sant sunu borom subhanahu wa taala moom mi ñu may waat ñu teewe jataay bi. ñu ngi siyaare bu baax a baax sangu tedd bi Cheikh Ahmadou Mbacké Mayoul Hayaat di ko ñaanal fan wu gudd lool ak wér lool ba lépp loo xamante ni ay naaram la ci islam sunu borom kattanal ko ba mu àggali ko ci lu kawe njortul jàmm ñëpp te ñu ànd ko moom ci gën gaa rafet yanam. ñu ngi siyaare ko nuyu Cheikh Mountakha Al Bachir sunu borom guddal lool ak fanam may ko wér lool ba naal yi mu am lépp ci yoonu mu àggale ko ci gën gaa rafet anam. ñu leen di jël si waat di leen siyaaraat bu baax a baax ci weeru màgg bu kaw yi ci nga xam te ni weer bi daanaka mi ngi dox ne àdduna moom daanaka lu tàmbali rek mat na bu yàgg lu tàmbali rek jeex na ni ki dundu doomu aadama rek saa bu nit gën a àdduna daanaka génn na àdduna kon àdduna moom noonu la bindoo kon di des ci weer ñu gën koo bàyyi xel bu baax a baax ci gën cee farlu. ñu ngi dikkaat ci jotaay bi nga xam ne jotaayu ndigal la di jotaayu fàttalante te tey ji tamit ñu war a waxtaanee waat ci ay jikko ju rafet ak i teggin te loolu képp koo xamante ni yoon wi nga xamante ni moom la ñuy dox di ci soobu dafa laaj saa su nekk waxtu nekk ñu nafaraat yooyu mooy teggin ak jikko ju rafet te jikko ju rafet mooy lépp. bu ñuy diine rek jikko ju rafet moo tax ñuy wax parce que boo jëlee ponk yi yëpp ba ci koor gi nga xamante ni ci lañ nekk lépp rek pour jikko ju rafet la maanaam li muy jàngale lépp mooy jikko ju rafet la nit ki bu ko defee ba def ko ni ko suñu borom diglee ni mu ko matalee lépp li mu koy jural rek mooy gën a rafetal jikko te jikko ju rafet ci jaam ñi rek day jëm. ci jëflanteem digganteem moroomam ci niñ koy yërëmee niñ koy taxawoo li mu bëggal boppam mu bëggal ko moroomam loolu lépp jikko ju rafet jaamu yàlla yëpp daanaka boo koy tënk lépp ci jikko ju rafet lay delluwaat kon jikko ju rafet mooy lépp diine kon ak i teggin te teggin wax na nañ ko keroog ne ko mooy ponk bi nga xamante ni yoon bi nga xamante ni moom lañ soobu benn ponk ëpp ko ci doole mooy ay teggin yi nga xamante ni moom la jànt ak sang bu tedd bi loolu di ko nafaraat saa su nekk ak waxtu bu nekk dinañu jariñ bu baax a baax parce que teggin yi bu matewul rek liñ bëgg lépp mënta mat te dimbali ñu tamit luy jafe lay doon kon ci ñaari tomb yooyu rek mooy teggin ak jikko ju rafet xam naa ne dañuy jox sëñ Abdou moo tamit doxal ci bu demee ba ci kanam sëñ Mouhamed Masalim ak sëñ Cheikh Ndiaye ak sëñ Maodo Malick bu ko defee rek ci point bu yaatu la bu ko defee ñëpp mën nañ cee tàbbi bu ko defee ñu mën cee indil ay soññe bu ko defee ñun ñëpp ñu mën cee gën a taataan gën cee mën a jëriñwaat kon sëñ Abdou bismillah. auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaam ala rasulillah. ñu ngi ginnaaw bi ñu sante suñu borom subhaanahu wa taala ñu ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant Mawlana Cheikhul Xadim Rasul di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaha mi toogee ab jotaayam suñu borom dolli ko fi wér dolli koy fan te mottali ay naalam yépp yi mu am ci lislaam am ko ci yoonu Cheikhul Khadim te ñu bokk ci ñi ànd ak moom. ginnaaw loolu ñu ngi nuyu ak ziyaare sunu sang bu tedd bi Cheikh Ahmadou Mbacké Mayoul Hayaat di ko ñaanal moom it suñu borom fi xaw fanam dolli ko kàttan dolli ko wér mottali ay naalam mottali ay yéeneem ci lislaam te ñu bokk ci jëmm yi ànd ak moom liggéey boobu. ginnaaw loolu ñuy ziyaare bu baax mbokk taalibe yëpp yi nga xam ni ñu ngi ci jotaay bi
di topp waxtaan yi di jiital ci ziare boobu sunu kilifa Serigne Cheikhouna Mbacké di ko ziare di ko jox wàccuwaayam moo ak ay rakam yépp yi nga xam ñu ci jotaay bi di leen jox seen wàccuwaay di ziare mbokk taalibe yépp yi nga xam ne ñu ngi ñuy teewlu ñu am yéene rek barkeelu ci waxtaan yi ndax niñ ko xamee ñun moom bariwaawut ñu ñuy baaxoo ci ay waxtaan waaye nag ñu barkeelu ci rek mel ni sang bu tedd bi dafa digle ñu waxtaan ci ñaari tomb ni ko Alaaji Góora ubbee léegi mooy jikko ju rafet ak teggin mu ne nañ waxtaan ci ñaari tomb yooyu ñaar yooyu nag day tomb yu yaatoo yoo xam ni Alaaji wax na ko léegi xëy na dañ ciy barkeelu rek ko defee suñu mbokk sëñ Mouhamed àggale ak tamit xëy na sëñ Cheikh Ndiaye fuñ ci yem ñu mën ko àggale waaye tomb la yoo xam ni mënees naa wax ni mooy lépp ci lislaam ndax taalibe bi ginnaaw bi mu jaayantee suñ boroom defal ko kàttan ak tawféex ba mu dajanteeg jëmm ju ko mat mu jaayante ak moom loolu sax la ko jiitu mooy mu nekk ab jullit waaw ndax jullit mooy tàbbi na ci lislaam wax na baati seede yi mi ngi jëfee juróomi ponk lislaam yi nga xam ni suñu borom kat dogal na mu man ko loolu ku ne xam ne ponk yooyu yëpp ñu wax ci lislaam moo xam boo ci mën a jël julli muy woor gi ñu nekk nii muy aj màkk muy natt asaka ak beneen jëf boo mën a jël ci lislaam njeexital ga rek moom mooy jikko ju rafet maanaam suñu borom li mu bëgg ci jaam bi rek ba tax mu ñu sant ibaadaat yi mooy ñun ñëpp ñu amee jikko ju rafet jikko ju rafet mooy li nga xam ni bu ko ñëpp amee rek penc mi daal di jag kenn du lor sa morom kenn du ameel sa morom àq ndax niñ ko xamee àq moom muy fii ci àdduna muy ëllëg yomal xiyam ku fa yàgg rek moo la fa yàggal te bu ñëpp amee jikko rafet rek kenn du ameel sa morom àq ndax ku nekk da ngay xam àq ji nga xam ni moom la sa morom am nga jox ko àq ji nga xam ni tamit moom la yellool nga jox ko waaye loolu ba ko jiitu mooy àq ji nga xam ni nit ki war na koo xam mooy àq ji dox digganteem ak boroomam mooy mu xam ni moom ab jaam la boo xam ni suñu borom da koo bind te dara taxul mu bind ko wàcce ko ci kaw suuf lu ngir mu jàmm ko mooy àq ji jiitu ci ay àq ji war ci suñ borom bu ko xamee ba noppi suñu borom digal ko jox ko ay ponk yoo xam ni ci la war a jaar ngir maanaam jaamu googu mu mën koo defee ni mu ko bëggee muy taxawal julli juróom di natt asaka di woor weeru koor ak aj màkk bu dee alal mat na ko ak wéram waaye yooyu yëpp dañuy gis ni weer koor wii rek ñu nekk ndax bu ñu demee suñu borom day wax ni daf ñu digal weeru koor ni mu ko digalee ñu njëkk ña waaye finalité ba lañ mujj ga rek mooy ngir ñu am ragal yàlla maanaam ngir ñu am taqwala nag mooy jikko ju rafet mooy nit ki àgg ci xam-xam mu am dëgg àq yi boromam bi ko bind teg ko fa mu ko war a teg waaye mu am dëgg àq yi moroomam yi nga xam ni ñoom la nekkal ci kaw suuf boo defee ku ci ne mu mën koo teg place ba mu koo teg ci àq jooju nag la ñuy ñëw ndax kaw suuf suñu borom dañu fay wàcce ñu nekk fekk suñu ay moroom ñu jaam suñu moroom yooyu yàlla dogal lépp lu mu xam ni mi ngi koy indi ci jaam bi rek ci doomu aadama la koy jaarale tàmbale ko ci yonant yi ba ci borom xam-xam yi ba ci maanaam li jóge ci yonant bi nga xam ni mooy leeru suñu borom bi mu fi bàyyi ko mu wax ni maanaam borom xam-xam yi ñoo ko dondu di ko jottali jaam ñi kon jaam bi war naa xam àq jooju nga xam ni moom moo war ci diggante boromam foofu rek la ko mën a jaarale mooy mu jaarale ko ci ndaw yi suñ borom yooyu nga xam ne ñoom la ko yebal bi ci tegu mooy
may àq ji nga xam ni war na koo doxale diggante ak ay moroomi jaamam dañuy wax ne ñett rek la ki nga xam ni moo ko féete mag ki nga xam ni moo tolloog moom ak ki nga xam moo la yaa ko féete ndaw maa ko féete mag te yooyu yëpp boo xoolee sëriñ bi jàngale na maanaam teggi ni ñu ci war a jëfee ndax dafa wax ni ki la féete mag da nga koy jàppee ni sa waajur maanaam féete ko ci dimbali ko ci yiir ko ci maanaam mu wutu ko ci lépp loo xam ni ab coono la wala lu koy ak fexe féete ko fépp foo xam da koy indeel noflaay ki nga xam ni yaa ko féete mag maanaam fi nga àq ji la war ci moom mooy nga di ko yiir moom it di ko di tuwaay kaaraange maanaam fexe wutal ko kaaraange maanaam lépp lu ko war a lor te nga mën ca dara nga wutu ko ca fexe ba loolu du def ci moom ak tamit yërëm ko ak tamit di ko dimbali ci sa kem kàttan ci li nga mën loolu jëmm yi nga xam ne nag yaa ak ñoom a maase dafay wax ni da nga koy jàppee ni sa jëmmi bopp rek wala boog nga jàppe ko nu gën ni nga jàppe sa bopp ndax noonu la saxaabatul kiram doon dundee kenn ku nekk jàppoon nga sa morom ni sa bopp wala boog nu gën ni nga jàppe sa bopp waaye biñ ciy tegu mooy te ñu bëgg cee insister bu baax mooy maanaam àq ji nga xam ni moom la taalibe bi war a amee digganteem ak maanaam jëmm ji nga xam ne moom la suñu borom dogal mu dox digganteem ak suñu borom maanaam mooy buntam ci suñu borom mooy teggin yooyu wala àq yooyu mu amee foofu. kon loolu ñun ñëpp war nañ koo xam bu baax a baax moom mooy li ci jiitu mooy ginnaaw bu jëmm ji jaayantee mooy mu fas yéene topp ndigal yi jëmm jooju te wattandi ko ay tereem lépp lu day tereem ba noppi it jëmm jooju mu teg ko duñu wax ne mu teg ko place boo xam ne da lépp lu jóge ci suñu borom dafa war a jàpp ni ci jëmm jooju lay jaare teg si ci moom lépp lu jóge ci moom tamit di jëm si suñu borom ci jëmm jooju lay war a jaare moo tax kon kooku ku am wàccuwaay la war a doon ci moom muy sëriñ bi nga xam ni moom la jaayanteel taalibe bi li ko war moom mooy li ko war ci digganteem ak jëmm jooju daal moom mooy mu wormaal ko mu jox ko wàccuwaayam ndax sunu borom day wax ni maanaam teggi ni nga yi jaam bi am digganteem ak boromam fi ñu koy xamee mooy fi ñu koy nattee mooy teggi ni mu am digganteem ak buntu bi nga xam ni moom la suñu borom jaar la ci moom waaw kon li ñu bëgg a leeral foofu rek moom mooy taalibe bi kon ñun ñëpp war nañoo gën a góorgóorluwaat baax ci teggi ni nga xam ne moom war suñu digganteeg maanaam sang bi nga xam ni moom lañ suñu borom booleel ñu gën koo jox ay teggin gën koo jox wàccuwaay gën a tamit yeesalaat suñu yitte ak suñu pas-pas jëmale ko ci moom te loolu liñ ko mën a may mooy ñuy sàkku ay ndigalam faa su nekk fu mu fi rotee nga xam ne ndigal lot na taalibe waratul am benn yitte wala benn xememteef lu dul maanaam jëfee ndigal loolu nga xam ne bàyyi ko na sang bi waaw ba noppi bu ko jëfee mu jëfee koog xol bu sedd jëfee koog tamit xol bu dal jëfee koog tamit maanaam mbégte ndax loolu day gis ni lii kat moom mooy li koy defar àdduna ak alaxira waaw ndax loolu misaal mi ñu ciy joxe rek ci maanaam teggin ak jëf ak maanaam jëf ju mën a doon rek maanaam la koy matal di ko taaral moom mooy teggin ni may àndal waaw misaal mi ñu ciy joxe xëy na dina xaw a tuuti xoromu waaye dañuy jël ñaari jëmm boo leen joxoon tey ñoom ñaar ñëpp benn ndigal ni leen dem leen wutal ma macha allah lu mel ni mango nga jox ko maanaam ñoom ñaar ñëpp ñu jox leen ndigalu dem wuti mango waaye kii moom dem na rek wut benn mango fee jënd ko indi daal di ñëw teg waaye ki ci des nag moom dafa dem jënd mango bi mu ñëwee indiwu ko noonu waaye dafa dem wut palaat bu rafet bu taaru def ko ci jël mango bi raxas ko ba mu set xolli ko defal ko ba mu daal ba mu mel ni xam tubaarkàlla mu doo koo indi ku ne xam ne ñoom ñaar ñëpp seen i jëf ñoo yem ku ci ne dem nga jëfi ndigal li ñu la jox waaye nag bu ñu koy natt jëf yi am na wuute ndax niñ ko jëfee teggi nii ko lal moom moo wuute la ñaari jëf yooyu kon nag loolu misaal la rek ci ñu xam maanaam teggin ni mu mën a yóbboo jëf ci foo xam ni jëf maanaam kàttanu doomu aadama bi mënu faa egg ndax ni ko sëñ bi waxee ndax teggin moom dafa nekk loo xam ni nit ki amul xam-xam sax amul dara bu amee teggin rek mën naa dem ba nit ñi foogee ni kii moom ku bëri xam-xam la waaw maanaam da lay nëbbal say ayib yëpp ba pare yóbbu la foo xam ni
ci daraja nit ñi dañ la fay teg waaw waaye naka noonu safaan ba maanaam ñàkk teggin tamit da indi maanaam nit ki même bu doon dafa ji géej ju xam-xam wala mu xam lu bari te yàlla dogal amul ay teggin loolu day tax wàccuwaayam bi ko nit ñi war a jox tamit duñ ko mën a jox waaw. kon nag xam naa wax ji tasaaroon na waaye nag ñu ngi jégal ñu liñ ci jubla wax rek mooy leeral ak tamit soññu suñu bopp soñu mbokk taalibe yëpp ci ñu gën a am worma gën a am teggin rawatina nag ci diggante suñu diggante ak sang bu tedd bi ñu gën ko gën a bàyyi xel jataay yi gën a bàyyi xel tamit ay jataayam ndax jataay bu tedd gi jataay suñu borom la buñ fa toogatee ñu gën a bàyyi xel teggin yi gën a bàyyi xel toogin yi gën a bàyyi xel teewlu gi ndax loolu it ñàkk koo def day indi ay loraange yoo xam ni tamit waliyaas billah kon ñu ngi daaneel foofu suñu kàddu alaaji kàddu yi lu ci jub ñu xam ni si mbaaxu ku tey bu baax ku baax ki la lu ci dëng tamit ñu jégal ko ndax tamit jëm ju ñu wax xëy na moo baaxut a wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum wa rahmatullah. di siyaar mbokku taalibe yëpp di jiital ci nuyoo beeg ziar bi ci am lu ma ki maanaam xayaat di ñaan suñu borom yàggal ko fi te may ko wér kàttanal ko dëgëral ko ba lépp lu mu yéene ci liggéey suñu borom defal ko di xar baax te ñu ànd ko moom ci gën nga rafetin anam xëy na sof suñu kàddu ci jëwëral li bi wax rek ndax lépp mat na dañoo baax rek wax dëgg yàlla lépp di tawfeex ndax waxtaane loo war a waxtaane dafa am solo ci kenn ku ma doon ndax ñun ñëpp daa am fu ñu jógee daa am ci lu ñàkkoon daa am lu ñu jàppoon yàlla ci mbaax ma yërmandeem xëy bés indi jëmmam feeñal ko ci kaw suuf muy dox ne ci mission am yëguñ ko yàllay dogal ba ñu xëy yàlla ci mbaaxam am nu ñu yëgloo ci jëmm loolee mu ñu yëgloo ci moom tax lépp luñ jàppoon wala lépp luñ bëggoon wala lépp luñ xeemoon lu jëmut ci yàlla ñu mën ko wàcc wan gannaaw dëgg man suñu borom subhanahu wa taala kon yëg-yëg boobee yëpp lépp suñu borom subhanahu wa taala la woon waaye daa am ci mu ko jaarale woon ndax it yàgg na fee nekk te amuñ yëg-yëg bi amuñ ko woon nit ñaa ngi daan wax nit ñaa ngi daan jëf waaye yëg-yëg boobee bañ ko amee ci jëmm bam sabab kenn ku ne jóge fa nga nekk dikk ko say loxo leen dong nga ca tegoon leen dong nga ca bëggoon mooy gërëmal suñu borom subhanahu wa taala waaye la animé woon ba nga def ko dara warlu ko lu mooy bëgg ndax bu doon ci jamono ji nga xam ne xëy na dox nga ba diir ba ku baax leeral lu bari ci suñu borom xamoo ci woon dara kon moom mi ñëw yàlla dogal nga yëg am lu mu la yëgloo ci diggante la ci gën a dëgër di bëgg boo xam ne am nga ko jëmm ji ba mu sabab la nga jàppoon nga wàcc ko ànd ak moom boobu xamoo yàlla wax dëgg yàlla bu dee man boog ñu si ëpp it xamuñ teggi ña ca war ndax jëmm moom boo ko xamut xamoo doyam moom teggi ya nga koy jox mënoo koo xam wala dana jafe lool kon bëgg bi ñu animé woon ba ñëw ci moom nga xam ne ba nga ko bëggee ci nga tàmbalee am lu yëg ci sa bopp ci ay jikko yu rafet nga tàmbalee di bàyyi wala di seexlu wala di jomb yooyu xam ne daan nga ko xëy di ci gont te boobu gisagoo jëmm ji sax kon nga mën ci am ak jàngat ne li ñuy wax jikko ju rafet muy teggin muy mubaaxaat yëpp ñuy wax rek maanaam loolu leer suñu borom subhanahu wa taala la nekkul loolu jëmm ji dafa nekk barab day jóg moom dem rek dox jëm ko jël ko jikkoo ko wala melokaanoo ko ñëw ko déedéet waaye jëmm yi suñu borom dëpp kàttan nag tawféex ndax ñi fi jaar leeral nañ loolu moo tax duñ ci bëgg a duggaat ñi fi jaar lépp leeral nañ nit yàlla yeeg seen taxawaay ba ci yonent yi alayhi salaatu wasalaam nga xam ne bëgg leen bëgg dafa am lu muy jëmbat sa xol bëgg nit boo ko bëggee da nga am loo ko nangul lu wér loolu xam da nga xañ sa bopp yow ngir jox ko moom ci bu dee ci ndigal la da nga nangu mu wax la te da nga jëfee da nga nangu mu jëf loola it te da nga ko bëgg da nga nangu loo amee jox ko loo xam ne bëggal na nga jëmale ko ci moom yooyu nag yooyu nga xam da nga koy def jëmale ko ci ñoom yooyu dafa am lu muy jur sa diggante ak ñoom mooy ñoom loolee daa am luy jeexit yoo xam day jóge ci ñoom
kéem na nga ko bëggee rek kéem na nga ko jegee kéem na ngay sawaree ci ndigalam kéem na ngay sawaree ci jëfe li mu bëgg kéem ngay sawaree ci moom rek loolu dafa am lu muy bijj sa xol jëmale ko ci ñoom te ñoom seen barab ak seen diwaan ak seen lépp suñu borom subhanahu wa taala nekk seen xadal ak seen lépp léegi yow jox gi nga ko jox sa temps sam xel mu ngi daaw fa nekk léegi mu ngi fay nekk sam xol musu koo gis musu koo xam waaye am na bëgg goo xam ne fu mu toll mu ngi koy xalam loolu dafa am lu muy jur ay ñeent yoo xam ne li muy jur mooy la nga xamante newoon na ci yow te du jikko yàlla gërëm moom ci loolu da cay yàlla di ci dindi loolee di la gën a jegale boppam ngay gën a sawar ci ndigalam julli daawoo ko def sama classe dañ daan xëy daawuñ julli sax waxtu juróom yëpp daaw ci nekk da nga war a nekkee boo amee sawar julli boo ko amut ne ci leneen waaye da ngay gis ni ba amee lu yàlla def nga yëg ko sam xol mu jëm ci moom dalaa mayut yenn yi loolu dafa am fu mu la yóbbu mooy sàmmonteeg li nga xamante ne si moom la yàlla teg ndax it dalaa jëmbatal ni kat li fi nekk mooy suñu borom subhanahu wa taala mooy ko ki ñu bindu ñëpp bokkun am lu mu digal waaye du waxin rek ndax yàgg nañ ko wax waaye wax ji dafa am lu mu jiital sa xol loo xam ne moo tax nga nangu loolee mu wax ci moom kon bëgg nga ko bëggoon am na leen lu ci dooleekuwaat muy kóolute fi gu wér ni kii kat la may wax moom am na fu mu koy jëlee ndonte xamoo fu mu doon waaye yëg-yëg gi nga am yow la ñuy tudde suñu borom ñu koy wax ci aada ba yonente di ko jàngale nit yàlla di ko tasaare yow am nga yëg-yëg boo ci am boo xamante ni maanaam tax nag gën koo jox nopp ba loolu am na jeexit yu muy jut sa diggante ak moom mooy jëf yëpp asaar gi yëpp it ci yàlla lay dellu mooy jikko ju rafet mooy kooku si yërëm ko mooy góorgóorlu ci lu baax lépp loo xam ne gis nga ko daan ko def muy safaan nga tàmbali koo teet kon loolu mooy ay mandarga yoo xam ne ndonte yow yàlla bañ a jëmale yow xëy na yaa ngi doogoo ñëw xamagoo ko dëgg sax waaye am na lu jëmbat ci yow loo xam ña daan nettal yëpp la ngay dégg ñuy wax it yow jëfi yaa ngi koy jëf te àggugoo ci te xam-xam boobu ñuy wax yow xëy na gisu koo ko kon ñu xam ne jikko ju rafet dëgg nit ki mu ngi koy mën a amee ci ànd ak nitu yàlla bu jikko ji tax ñuy wax jikko ju rafet dëgg ak tegg ne war suñu borom dëgg nit ki mu ngi koy mën a amee ca nga xam ña nga xamante yàlla yéen koy wane ñu xam ko moom jëmmam ja ba xam la war ci moom ñooñu boo ànd ak ñoom ñooy am luy jëmbat ci yow loo xam ne dana la bàyyiloo xel lu bare kon ñu xam ne li ñu koy waxati rek jëf ju baax ak yi ñuy wax yëpp amul fenn fu mu nekk lu may ci leer ak suñu borom la baaw kon nit lu mu gën a dëgmal leer ak suñu borom boogee lu mu ko gën a jox nopp lu mu ko gën a jox xolam lu mu ko gën a jëmm jox léppam jikkoom di gën a defaru te loolu du ko mën a bañ ndax kenn na nga ko joxee rek sa bopp la sa bopp la xam nga ko moo jikko ñaaw la woon moo ñàkk sàmmanteeg sa kàddu mooy ngisal mooy yooyu yëpp moo nekkoon sa jikko ba nga nangoo jël sa bopp jëm xañ sa bopp lu yooyee nga daan def ci jot ci temps ci lépp nanga ko koo jox moom mooy am na loo wàññi sa bopp yow jox ko moom ngir yàlla yooyee nga ko jox nag jeexit dina nga koy daal di gis ci saa si mooy fa nga daan dem ci du noonu dootoo dafa demati mukk mënutoo fex ba dem fa ndax it la fa tee dem du yow loolu moo ko dugal sa bopp te li ma koy waxee rek cër yëpp it mooy cër yeeg lépp dafa am ci fu mu aju ci xol te xol dafa am ci fu mu aju kon nit ki lépp loo xam ne da ko nar a jëf rek faw xol gi bëgg ko mën koo dicté cër yi ñu mën koo def waaye bu dee yow sa bëgg am na koo ko jooyal te muy wër ci yow nga ciy góorgóorlu lam bëggut mënoo ci jëm loolu mënta ne la ngay góorgóorlu lépp ci lam bëgg lay doon te ñu xam ne li suñu borom bëgg lépp du dara lu mooy nit yàlla lañ wax du dara lu mooy àggale ci jikko ci rafet ndax jikko ci rafet dëgg mooy lépp kon ñu xam ne jikko ci rafet lañ koy may ñu gën a joxewaat suñu bopp ci Cheikh Amadou Mbacké maanaam xayaat jox ko suñu xol lañ ko waxee woon naka jekk jëfe ndigal kéem nañu ko digalee suñu kéem kàttan ndax it nekkul lu yomb ni ñuy waxee jaayante nekkul lu yomb nekkul loo xam ne da nga jóge accès ci demut noonu yombut na bu doon àjjana dañu koy waxee jaamu yàlla mën na cee dugal waaye àgg suñu borom moom ay teggin na koy def te ay teggin moom ca kam koy mën a jëmmal du dara lu may ku yàlla indil jëmmam muy leeram nga war a jaarale moom sëñ mbir kon ñu xam ne loolu nekkul yomb jëfe ndigal nekkul yomb ndax jaay naa sa bopp loo mu digal ma def loo mu tere ma bàyyi nekkul yomb xëy na wax ji ni yomb na waaye nag boo demee ba toogaat xam ne wax nga kàddu googu bu la ci yàlla dimbalu rek dara du ko jar ci yow ndax jaayante ki ñu àndal sax bari na yërmande lool waaye mag mu toll ni yàlla nga dikk ne ko jaay naan sa bopp loo mu digal ma def loo ma tere ma bàyyi te yow xamul lu ñu digal xamul lu ñu tere la nga xam lépp it la fa yàlla bokkut ak la nga xam ndax yow la nga xam dafa am ci loo ko teg sa xel dafa tënku moom muy jëlee foo xam ne fa yàlla lay doon xamul lu muy ñëwee xamul nu dikke nga am dogu ak bëgg ànd ak moom loolu la nga ñaan mooy yàlla gàttandu la ci ndax wallaay nekkul lu yomb
ku sañoon tey jii na ma bëgg da ngay doxe waaye dafa am nu ñu yàlla bind ci matadi am nu ñu yàlla bind ci xel mu am fu mu tënku kàttan gi néew ba noppi ñu réeral daanaka ñu réeral lépp ngay wax kon loolu la nga fay mën a sukkandiku di ko yaakaar du dara lu mooy yërmande mag ak tawfeexam waaye nag du tee nga sabab lu jaar ci yoon bu la teg ndax nit yàlla waxoon ne mënoo leen am sama ngërëm mukk li feeg da ngeen a jëfe li leen digal ba noppi doog cay teg li leen di jégal suñu borom kon ndigal li ñu ko baax ko jox nañu xam ne dafa duggaat ci jaayante gi jaayante nag moom muy lawraatu fajar yeeg muy lépp lu mën a doon rek da ngay xam ne loolu dafa bokk ci sa temps ba nga amoon da ngaa jël na ko yow kat yaa ko moom léegi loo mu ci digal lay def loo mu ci tere lay bàyyi moo ne la sàkkal naa la ci waxtu juróomi yi wala waxtu fajar wala wax heure sàngam wala heure sàngam bu jotatee bàyyi la nga doon def te nekkal ma ci lii kon ndigal nekk lu yomb léeg-léeg mu fekk la foo xamante ne si ci circonstance yoo xamante day leer na tey jii jéggi na day yéeme na yàlla dafa la tawfeex nga nangoo bàyyi loolee nangoo si jaayante loolu ba jëfi ndigal li loolu dafa bokk ci teggin jëfi ndigal li dafa bokk ci teggin kon ñu xam ne soobu nañ loo xamante ne si mooy lépp mooy tawfeex gépp mooy lépp it waaye dafa am lu mu laaj te kenn ku ne war ci góorgóorlu muy man muy ñëpp li may wax nag man laa ci jublu ndax it ñi fi nekk ñëpp ay sang lañ waaye man mi nga xamante ne xëy na am na luñ bëgg te xam nañ ni suñ jukko ak guja suñ passif ak guja suñ yitte ak guja waaye nag ñu yaakaar ci yërmandeem loolu nag waaw ñun lañuy waxal mooy am na loolu yombut déedéet ku ko xool ci àdduna doo nga yombut waaye nag rawatina mbir suñu borom subhanahu wa taala te yàlla dama koy waxee rek xamul ki yàgg na fi xamul ki déedéet melokaan nga ngay mel rek te sax ca melokaan gi ngay mel te sax ca rek mooy bi mu gërëm te nga sax ca te ñun kenn ku ne xam nañ ñun ñi yàlla daam nu mu gën doomu aadama yaay day ba léeg-léeg nga toll foo xamante ne si ni ko sëñ Sam Mbaye di waxee ci yàlla di defal tawfeex yoo xam ne danaa tey bu ñu ne di bataay bu kenn faatoon kenn mu ñoon ko fi faatu dem àjjana bu doon kenn mën ngaa waat ne yow tey ci ngay bokk waaye léeg-léeg ngay dem ba yëg sa bopp loo xamante ne si it ñaan da ngay mën ak toroxlu kon nañu dellu suñu bopp xam ne ñun ñëpp ay jaam lañ daam nañ tax a jóg mooy ngërëmal suñu borom fenn lañ ko mën a amee moo ci buntam te dañu ci buntu mu Cheikh Makka maa xayaat la ñuy dimbale ci loolu nag mooy ñuy dimbale suñu biir ni ma koy waxee rek yërmande ji wartu tax suñu diggante suñu biir dana yombal lu bari ndax ku baax ki ni ma naan li mu jëflante ak ñun yërmande la ju mat sëkk kon yërmandem jooju nga la waaye bu ñu ko jëw ci kenn bu ñu jëw ko mooy mu dem feneen jëflante fa leen lu bokk ak loolu kon nañuy dimbalante suñu biir te xam ne yàlla mbëggeel la sëñ bi sax balaa nga koo jox sa bopp naan ko digal ma tere ma boo ko bëgg doo ko def da nga ko bëgg day bëgg sa xol moo waraloon ko jóg waaye la nga nekk dem seeti ko kon boo ne da ngaa bëgg sëñ bi te fas yéene nekk mu dëgg ci yow lépp lu bokk ci moom da nga ko war a bëgg lépp loolu ne sëñ bi ci sëñ bi la bokk rek da nga ko war a bëgg ndax dañ ne jullit gi da nga koy bëgg nekk gi nekk jullit gëm gi ngeen yàlla tax nga bëgg ko ak nu mën a mel nag ba mel ni man waaye yéeféer bi ak nu mën a mel nag bëgg gi nga bëggal mënoo koo bëggal ndax weddi gi weddi suñu borom subhanahu wa taala kon képp koo xamante ne si taalibe ku baax ki la képp ku sukk jaayante ak moom bëggal dong nga mën a am ci moom ak yërmande ak ñeewantu ndax bëgg nga li nga bëgg yow bëgg nga jot ci waaye moom bëgg li mu bëgg yi bëgg nga ma jot ci du dara lu muy ngërëmal suñu borom subhanahu wa taala kon nag xëy na ñu tënkaat bi xëy na di tuubaat ñëpp it di sàkkuwaat ci ñëpp ñu koy waxee rek jaam bu matandi la lool xëy na it yéen yi des bëgg gi moo di des waaye nag yaakaar ko lool ci képp koo xamante ne si ni ma koy waxee ci ñëpp ab laay biiram it day egg si it ñu jël ci teg gi nag ci lépp lu mën a doon ak ñaan it ñu koy yelwaan saa su ne ndax ni ma koy waxee rek dund gi dafa gàtt lool te kenn ku ne boo xëyee sant yàlla nga ko war a def ndax bis dooleeku na ci bis yi nga xamante ne yaakaar nga war nga mu cee làq ngërëmal ku baax ki ci diggante bis boobu ndax nit mën naa xëy faatu mën naa gont ban yeewu kon bu ñu yàlla may ñu yeewu rek sant nga ca war jéggi na doyee ndax loolu ci tawfeex ku baax ki la waaye da ngay gis loolu benn bis la dolliwaat ngir lan ngir gërëm bi nga tax moo ñu tax a ñëw ci ko suuf mooy xam suñu borom ba jaaxma ko te mënoo ko am lu mooy ci jëmmam may na la benn opportunité boo xam ne mën nga cee am ndigalam kon ñu xam ne jotaay yi yeeg ndigal yaag lépp lu ñuy jëfloo rek lu dara lu mooy jël li nekk ci mu ñun te lu baax moo mën koo génn ci ñoom def ci moom jikko suñu borom subhanahu wa ta'ala mooy leer suñu borom bu bëgg ci ñun
kon ndigal mu guddi mu naaj mu teel ak lu mu mën a doon rek amul ci moom benn objectif bu may lañ ko waxoon rek lañ ko waxoon jaay lañ suñu bopp moom mu bëgg ñu àggal suñu borom subhanahu wa taala kon ñu xam ne bu ñuy digal it nañ xam ne occasion ñëw na ngir ndigal li teewkat mën na ci amee ngërëmal suñu borom subhanahu wa taala kon ñu gën a bàyyiwaat xel loolu xam ne jataay yeeg topp yeeg di weer yeeg ziar yeeg yëpp it jitte ju du dara lu mooy rek yàlla mën ñoo yenkewal ñu indaale fa pas-pas ak yitte ak melokaan goog daan tax ngërëmal suñu borom subhanahu wa taala bi ñëw ci Amadou Mbacké Maal Hayaat ñu mën koo am yàlla nañ ci dajale dimbalam ak tawfiix ngëtanuñ ci baax a baax te den tuubal baax. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñoo ngi ziyaare mbokk taaliba yëpp te di ci jiital sëriñ Xaadim ak njabootu sëriñ bi yëpp di ziyaar sëriñ bi bu baax te ñaan yàlla yokk ko ak wér te gën a guddal fanam te gën a mottali yéeneem ci mbindeef yëpp te ni mu koy ñaanalee boppam yàlla defal ko ndam lu kawe njortam ci liggéeyu lislaam te kawe njortal jaam ñëpp àdduna ak alaaxira ñoo ngi sant bu baax it ci jotaay bi ak kàddu yi ñu fiy déglu yëpp tàmbalee ci alaaji Góora jaar ci sëriñ Abdou Thiam ak Cheikh Mouhamadul Masari defe naa li matoon a wax yëpp wax nañ ko xanaa dañuy tibbaat rek ci seeni kàddu waaye jàpp ma benn yoon ni mën naa wax lenn lu ëpp liñ jot a wax te mu leer naññ te lépp luñ ci jàpp loola di njariñ di aw yoon wuy tax li ñu bëgg te sunu boroom def ko ci sëriñ bi ci coobareem ñu am ci ñun ñëpp lu kay sunu njort kon mu mel ni li ci njëkk yëpp waxtu wu ne mooy ak gëm googu nag ñu ngi koy def ci sëriñ bi di nit kéem ñun waaye nag yàlla sunu boroom ci weer wu tedd wi ci bisub xëyta la mu yéege ko fa moom def ci moom li nga xamante ni day moo sababoon sunu boroom yabal yonent yi ngir yàqu-yàqu yi ci kaw suuf te jikko ju rafet di ko def umpale di ko def réere yàlla di ko def mu gindi leen ba ñu bàyyi xel yàlla moomee sunu boroom bàyyi xel ëllëg ndax àdduna kat mu ngi am solo ci nit ki bu bàyyee xel ëllëg mu ngi koy jox dayo ci bu bàyyee xel ëllëg xam ni kat passé la ni ko sëriñ bi di waxee occasion la boo xamante ni day waxtu wu ne lim fi nekk bu gisee boppam rek waxtu wu ne bu fi gisee boppam rek loolu day màndargaal ni ay fanam ñu ngi wàññeeku waaye yokkuwut de ngir lan occasion boobee nga xamante ni kat mooy passé bi nga xamante ni lépp lum ci deful yitte ba fexe ba jikkoom rafet mu nekk ku gëm boroomam topp ay ndigalam bàyyi ay tereem ba jikkoom rafet mu ngi jëm ci bis boo xamante ni day bu fa yeggee lépp lum yóbbaalewut lu dul jikko ju rafet dana am ñaari yoon yu nekk ci kanamam muy yoon woo xamante ni kat yoonu bànneex la yoonu tawféex la yoonu xéewal la waaye nag bunt ba koy tijji mooy jikko ju rafet dana dajee gi nag bu jàllee foofu mënta dugg rek beneen bunt ci topp muy bunt boo xamante ni nag jikko yi ñaaw moo cay jëm te foofu lépp mbugal la fitna la naqar la tiis la kon kat jëmm jooje loolu ko sunu borom defal sëriñ bi li ko sunu borom defal ci bisu xëytale mooy leer goo xamante ni niñ ko ñi ma jiitu waxee képp ku mu tàbbi ci yow da nga dugg ci jikko dëgg jikko ju rafet ni nga xamante ni alxuraan bi muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni xuluqul azim mooy jikko ju mat sëkk joo xamante ni nit moom bu doon nit ku mat dara manqué tut ci moom
te loolu lépp li ko waral it ba tey mooy leer googee bàyyi ko ci yàlla ñëw ci moom nga xamante ni sunu borom ci la lépp bàyyeekoo mboolem mbaax xeeti mbaax yépp ci yàlla la bàyyeekoo kon jaam bu bëgg baax faw yàlla dana nekk ci sa xol dëkkee sa xol bu dëkkee sa xol rek nga baax nga xam ni loolu dana firi lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni am na lumb bu nekk ci biir nit ki su baaxee rek lépp baax waaye mbaax googu mooy mbaaxuk yàlla gi mbaax googu mooy leeruk sunu borom bi nga xamante ni yanqiwal na ko yonent yi ak gaay yu baax yi ba nga xamante ni ay saalix lañ ay nit yu baax lañ yoo xamante ni ñu mat sëkk lañ ci jikko ju rafet mbaax googee sunu borom def ci ñoom nag mbaax googu seen yitte yépp mooy moom ñu defaat ko ci jaam ñi waaye nag ñoom day tawféex ji ñu am mooy sunu borom ci coobareem ci ësal la leen bind ci mbaax googee nga xamante ni ay ndax dafa namoon def leen ay jant ay royuwaay ay liggéey laa ko nam te loolu doodu toon lu mën a ñàkk bu ko defee nag ñoom kon bu ñu ñëwee mbaax googu kat moom lañu war a defaat ci ñun ñii waaye ñun nag moom li koy def ci ñun moom ay sart la te bi ci njëkk bokk na ci mooy gëm leen ci liñ wax boo leen gëmee ba noppi sëriñ Muhammad wax na ko da nga leen di bëgg ndax gëm bëgg gi daanaka ñoom ñaar ñooy ànd bëgg gi lu mu gën a foor rek daanaka loolu day màndargaal gëm gu foor rek kon bëgg googu kat mooy tomb bi ci njëkk bi nga xamante ni mooy tax nga mën koo bàyyi xel dëgg-dëgg ba lu mu la digal nag ndax ci digal ak tere ak tànnal la ci mooy yoon wi mu lay yéegewee fóot sa xel fóot sa xol fóot sa ruux ba mbaaxuk yàlla googee ñu ma wax muy leer gi nga xamante ni képp ku mus a baax looloo la baaxal leer googu mën a rogalaat ci yow doomu aadama xolam digganteem ak mbaaxuk yàlla gi digganteem ak leeruk yonent yi ak leeruk gaa yu baax yépp nga xamante ni daanaka sax boo demoon ba ca biir ci settantal da nga xam ne mu ngi ci biir koo gis muy dox rek daanaka li ko tee dund mbaax gi rek ay kiiraay la yoo xamante ni moo dox digganteem ak mbaax googu kiiraay yooyu nag dafa am lu koy dindi mu ngi mel ni feebar yi nit yi am ci seeni yaram am na lu koy dindi ay garab la garab yooyee bu doon ci feebar ci nit ci yaram yi médecins yi ak docteurs yi la te garab yet xam nañ leen fañ leen di wuteet xam nañ ko ñoom ñoo lay teg ci yoon woowa gannaaw bañ la wane bañ gisee feebar bi ñoom ci xam-xam boo xamante ne yow da nga am feebar bi sax di yëg lu lay métti rek waaye doo xam lu la dal waaye ñoom yàlla may na leen tawfeex ñu mën a xam li la dal mën a xamit li koy faj waaye nag gaa yu baax yi ñoom it ay docteur lañ yoo xamante ni feebar yi ne ci ñun gannaaw yooyu yaram yi mooy feebar yi xol yi nga xamante ni rëy la iñaan la ngistal la naw jëf la rambaaj la ak yu mel noone nga xamante ni lépp li muy sabab mooy yàqu-yàqu ci société bi ni ko Alaaji Abdu waxee waaye fi mu ne ñoom nag boo bëggee nag tey yooye deñ ci yow njëkk li tawfeex ji njëkk sax mooy nga dajeek ñoom ndax man boo dajewut ak ñoom doo xam loolu fu yoon wooy jaar ngir mu deñ te nag bari na loo xamante ni feebar de gis nga boo ko defoon boo demul ci docteur bi lay faj gis nga téere yi ñuy jàngalee ni feebar sàngam nangam a koy faj mi ngi fi de waaye gis nga boo feebaroon sëgg ci téere bi da ngay dee ak sa feebar rek waaye feebar ji moom dara du ci wàññeeku donte nag xam nga li koy faj lépp loolu nag misaal la ci képp ku am xel waaye am na mbaax goog ni ko sëriñ bi waxee am na feebar am na faju goog ku ko bëgg ci sa bopp da nga dajeek docteur bi lay faj kenn ku ne nag lii tawfeexit bokk na ci yàlla sunu borom wan la say ayib ndax nit de sama njàngi alxuraan nag bariwut waaye alxuraan mel na ne am na fu muy wax ne am na ñooñ de yàlla da leen a fàtteloo seen bopp fàtte gi seen bopp mooy seeni ayib ñoom duñ ko gis duñ ko bàyyi xel sax waaye nag ña ngay seet ayib yi ñeneen te fi ne nit képp ku bëgg a defaroo bokk na ci say ayib bi bopp yàlla gis loola ko nga gis ko ba noppi ndax boo ko gisee rek dana la lëjal dana la sonal da nga ko bàyyi xel fuñ ko tuddee da nga xam ni loolu mi ngi ci yow da nga gisit li muy yàq ci sa dund ak jafe-jafe yi mu lay teg da nga bàyyi xel ni lii de wóor na la bu tàqali ko rek yow fi nga jëm ëllëg doo fa jëlee ak mucc su ko defee foofu da nga def yitte
ni nga xam ne bu la dara daloon sa yaram muy métti nga dem seeti ku lay faj ndax ku yoroon sa tànk muy métti te nga war a liggéeyi te boo jugut liggéeyi doo lekk doo naan yaakaar naa ni boo ko defee benn fan ñaari fan da nga jug foo xamante ni xam na ku koy faj da nga dem ci moom mu faj ko waaye nag daa fekk tànk bi métti ba nga xam ko ba yëg ko ndax nit it fi mu ne léeg-léeg dana yor feebar boobu ci biiram lay ne du ko xam di dox di tëbaka dal rek ba xëy ni këlëb dee fekk xamu ko woon te ñàkk gee xamoon mooy defut ndax fi mu ne doomu aadama sa yaram sax dañuy wax da nga koy seet da nga war ngaa toog ay at wala ay weer yu ne nga dem seeti sa yaram léeg-léeg dana la xamal ci lu ne sa yaram te xamoo ko woon bu ko defee da nga def yitte teel koo faj ndax am na foofu bu fa yeggee faat la lay def kon doomu aadama yi sa xolit war ngay fexe jàngoro yi nga xam ne suñu borom wax ne képp ku koy indaale ëllëg doo mucc ngay boo yëgu doon dara sa bopp sax boo xamoon koo xam ne boo demee laaj ko ni ko waa yëral ma ba xam sama xol bi ndax li yàlla gënoon mi ngi ci wala newu ci rawatina nag yow sa bopp nga di ko yëg bu ko defee dana tax nga def yitte dem seeti loola ñu xam ni nag docteur day boo xamante ni képp ku ko jox sa bopp mu faj la sa jàngoroy xol ci kiñaan ci rëy ci ngistal ci rambaaj mi ngi fi de duppee sëriñ Ahmadou Mbàkke sëriñ Modou Haajara maa ul xayaat képp ku ko jox sa bopp day da nga wér dana la faj gannaaw ba nga ko joxee sa bopp te dëggal te boo fajoo nag yàlla dana dëkkaale sab xol te loolu tawfeexi àdduna la ak tawfeexi àllaaxira asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu